nee na kon nag jullit yi war nañoo sonn ci jéem a xam seen borom ak di ko wéttalikoo ci ay xalaat. nee na bu ñu ko deful xam-xamu àddina danañu fëkk ñu topp ko ba géeju ci lool te duñ xam dara ci sunu borom. misaal bu ma ciy joxe mooy bi ñépp xam mooy directeuru DER bii ngeen gis ñu dàq ko te du moom doo nga am xalaat boobu. ñu bare ci ñi ñuy tuddee boroomi xam-xam te seen njàng xóot lool ci tubaab te jànguñu lu bare ci diine lu mel nii da leen di gaar mooy dañuy dem ba seen digganteeg yàlla day dagg, seen digganteeg yàlla day am rupture, seen digganteeg yonent bi noonu, seen digganteeg alquran noonu, xalaatu yéefar, gis-gisu yéefar, fitu yéefar. waaye ku mën a yëg si fii comme ni mu ko waxee ne 21e siècle moom mënul comprendre yëfu dof yoo xam ne mooy jigéen du jox loxo góor wala sëriñ du nuyu jigéen. parce que moom moo utiliser le mot de marabout, xaw ma lan la ci jublu, mënoon na wax nit rek wala mu ne jullit rek. lu tax mu dem ba ci marabout yi? ñu nekk 21e siècle ñu ñuy tuddee ay sëriñ naan du ñu nuyu jigéen te bu guddee ñu defanteeg moom lu raw nuyoo. xam nga reewande dugg na. Parce que je ne comprends toujours pas qu'au 21e siècle au Sénégal on puisse sortir encore des inepties telles que non, ce n'est pas possible, non, elle ne peut pas serrer la main du marabout, du vieux, et elle ne peut pas être dans la même salle. Et pourtant le soir, comme quelqu'un me dit, elle peut bien lui serrer beaucoup plus que la main. kaddu yu rëyee nii ndax nit mas na koo saagaa nit. sëriñ la cité de les marabouts ak mag ñi, waxul sax ndaw ji. munu leen comprendre, nee na loolu yëfu dof la. naan du ñu jox loxo jigéen te bu guddi jotee ñu jox ko lu ëpp loxo ba. loolu fa la reewande yam. loolu moom ak reewande la, daa jéggi yéefar ak reewande la. waaw ban incohérent moo nekk ci ki jàng diine yàlla ne ko takkal soxna, boo takkul soxna sañoo ko laal, mu dem jaar fa lew takk soxnaam, sañ na ko nuyu parce que soxnaam la. mu mel ni diine dafa ne góor ak jigéen du ñu laalante. am na ñoo sañ a jox loxo, am ñoo sañul jox loxo. xool bi rek am na ñoo sañ a xool ak ñoo sañul xool. qul lil mu'minina yaxudu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. sunu borom dañuy jullit yi dee leen sëgal seen bët yi ci jigéen ñi leen lewul. jigéen ñi leen lewul dee leen sëgal seen bët yi ci ñoom. même bu dee muuru na, waxuñu koo xam ne dafa sollu zaahira sax de ñu naan la bul xool awram, déedéet. même ki muuru ba jekk bu la romboo wàcceel sa gis-gis sa yoon newul ci moom. du sa soxna, du sa sœur, du sa len, mais loolu diine la. mais ki nga takk ci farata ak ci sunna mu lew la, mais kooku diine terewul nga jox ko loxo, kooku diine terewul nga nuyu ko, kooku mën nga jaxasoog moom ci lu la neex. loolu diine la. waaw xanaa bu dee loolu yëfu dof la kon kay na wax ji yàlla mooy dof bi kon, parce que loolu yonent wax ko, yàlla moo ko wax. yàlla moo ñu yemale ci jigéen ñi ni ñii ngeen ci sañ a àndal, ñii sañoo leen ko. mu ne loolu yëfu dof la. nee na mënul comprendre sax jigéen nekk ci ngant ñu naan ay setul ak yu kenn xamul di ko tere yenn yi. loolu après yow da ngay laaj est-ce que kii jullit la, c'est-à-dire bu nekkul woon jullit yow doo am problème, mais ab jullit nan la mën a amee xalaat yi. léegi moom bu dee d'accordul ak lii moom nan lay nekkee jullit. nee na ñu nekk ci 21e siècle ñu naan jigéen du donn wala sax buy donn un tiers lay donn, xaw ma genn wàllu, maanaam daal góor ñaar jigéen benn. loolu mënu koo comprendre. waaw yow nan ngay mën a ñàkkee comprendre yii yëpp ba pare nekk ci diine ji. man ki ko comprendre te du jullit man d'accord naa ak moom, kooku comprendre naa ko parce que xool na mbir mi convaincre ko, dem na yoonam, mi ngi ci leneen, kooku dëggu na. mais yow nga ne jullit nga ne nangul nga yàlla, nga ne nangul nga yonent bi, nga ne alquran nga gëm, et encore nga ne lii yëfu dof la yow. lii dañ ko war a seetaat. c'est-à-dire après da ngay laaj ci julli di ñoom fan lañ nekk. xel mënul nangu lool. c'est parce que jàngul diine, loolu rek mooy wax ci.
jàngul diine te yaruñu ko ci diine loolu musiba la. loolu nag moo lay won feebaru xol yi nga xam ne moo nekk ci doomu jullit yi nga xam ne seen digganteeg yàlla dafa fat amuñu accès ci moom. yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia wa hum an il axirati hum gafilun sunu borom nee na xamuñu tus ci àddina lu dul li ñuy teg seen bët képp nee na mais loolu du xam-xam nee na xamuñu dara ci àddina lu dul li ñuy teg seen bët ñoom daal buñ ne lii la ñu ne lii la jeex na waaye lépp lu làqu ci ginnaaw lii amuñu kàttanu xam ko loolu du xam-xam xam-xam pire da ngay xam li ci biir mais koo xam ne yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia nee na xamul dara ci àddina lu dul li muy teg bët waaw wa hum an il axirati hum gaafiluun alaxira xamu fa dara te wax naa ne xam-xamu technologie li muy rëy yëpp fii ak la Baye Ibou Sakho daan wax nee na fii ak amul solution ci dee rek man yéemu ma nee na problème mu àddina yëpp dee la problème mu àddina yëpp dee la loo fi mën a am nee na bul dee de booy dee di ko ñàkk yaa problème kon parce que ki wuti milliard ba pare toog ba war a lekk dee loolu problème la loolu problème pire la tabax sa kër ba mu jekk ba war a dëkk dee bàyyi ko fa mais loolu problème la am say njaboot ñuy jàng ba toll ci digg jàng kenn mënagul dara nga téye leen di leen yor dee bàyyi leen fa amoo ku leen yor mais loolu problème la mu ne lii tant que mënaguñ ko régler xamal ne xamaguñ dara ci àddina te lii kenn mënu ko régler parce que loxo ka mu nekk kenn rek la subhanahu wa taala nee na ak biir bàmmeel la fay xew ak mat a bàyyi xel bare na wax ju nit wax fii mu topp ko ba biir bàmmeelam topp ko ba barzaq moo tax bi ma gisee waa ji ñu ne dàq nañ ko c'est bon baax na nag loolu moom lu baax la léegi na wax ji dafa bare rek président dàq ko ma ne loolu baax na waaye moom bu mu jàpp ne loolu doy na de parce que daa mel ni moom loolu sax dafa rëy ci moom gis nañ ko ma ngay génn di tàggatoo di victimiser wu Sénégal moo bëri théâtre muy dem di tàggatoo ak ñoom doon liggéeyal ñu koy filmer di jooy muy akkolaatanteeg ñoom pour tàggatoo parce que ma ngay dem ñuy wane ne dafa triste quoi pour ñu yërëm la nga léegi genre boobu la ñuy jël bu ñu amee ku leen di doxal benn mission dañuy fexe ba victimiser ko ba ñëpp yërëm ko nga xam ne lu garaaw li mu def kenn dootu ci bàyyi xel di akkolaatante di jooy ma ne ko yow lii du sa farata xam nga luy sa farata nga dem jàpp ji julli ñaari rakk tuubal yàlla d'abord tuubal yàlla parce que yàlla nga amal affaire lii yàgg julli di doo nga ko séq ñu sanctionné la ci àddina sa digganteeg yàlla nag ma nga lay xaar heure bii waroon na fekk nga jéggalu ngay jooy parce que benn ndomba tànk buñ la dàq yow doo lijjanti ndax yàlla dàq na la ci diineem jëm déet parce que foofu la problème bi nekk benn ndomba tànk boo ñàkk tey bu subaa mën nga ko am waaye sunu borom rékki la ci diineem ji fa la problème bi na moo tax moom ku ko bëgg a dimbali da nga naan ko demal nga tuubi yàlla nga offensé yàlla nga tooñ fa arada an man tawalla an dikrina wa lam yurid ila alxayat addunia dalika mablaguhum min al ilm nee na ñu dëddu yàlla dëddu alquran topp puukareem àddina topp koom-koomum àddina ba talu ñoo xam dara ci seen diine te loolu ak a bare na ku jàng bañ ne borom xam-xam bu mag la te xamul dara ci diineem gis nga loolu kenn mënu koo lay ci kanamu yàlla su ko defee jullit bu nekk na bàyyi xel loolu fii ñu toll ci axiru zaman fitna gi gën a rëy ci jullit yi tey mooy néewal gi ñu leen néewalal doole diine ñàkkalal leen fayda diine ñu fexe ba diine nekk lu woyof ci yow maanaam diine daal day nekk